asalaamaaleykum. waaw ñu ngi siyaar ñu ngi màggal ñëpp ku si nekk ci turam ak santam di jël nuyoo bi di ko teg si loxo sang bi Cheikh Famara moom mi dimbali ñu jëlee ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer ñu ngi koy siyaar ñu ngi koy màggal bu baax a baax a baax a baax a baax ci saayir ak ci baatin akasa di sàkku si moom mu tegal ñu ay ndiyoo yu kawe yu am solo si Cheikh Mouhamadul Al Amin Guèye ak njabootam ñëpp di ci jiital Cheikh Chérif Mbodj suñu xarit ñu waa Xabkul Mubin ñëpp di siyaar bu baax a baax a baax ñi bàyyeekoo ba Kër Massar nekk suñuy sang di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sang daam di sàkku mu jàllale ko ci ñëpp ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax Cheikh Mandoumbe moom mi bokk ci parrain yi Cheikh Thiendella Cheikh Pafal akasa Cheikh sëriñ si ak ñëpp ñu àndal maa ngi siyaar bu baax sëñ Pape Diong ak ñi mu àndal ak ñëpp Cheikh Aletin ñëpp di nuyu bu baax a baax a baax yaa zikru di siyaar ñëpp di màggal ñëpp di nuyu bu baax a baax a baax sang Cheikh Chérif Ba Cheikh Gora Sène ñu ngi koy siyaar di ko màggal di siyaar ñëpp ku làmmiñ bi tuddul rek xol bi yëg-yëg beeg lépp tudd na la ñu ngi siyaar ñëpp di màggal ñëpp di siyaar bu baax sëñ Modou Kara moom mi bàyyeekoo ba Saalum Jaagan Barka di siyaar bu baax sëriñ Mbaalaw ñëpp ku lim doo matal waaw ku lim doo matal kàddu yi am na solo bu baax Cheikh Pafal maa ngi lay siyaar ñoo ngi lay màggal di wax ni waaw fii la rek Cheikh Moussa nee na saa bu ngeen sikkaree laa ilaha illa allahu ba wàccee ko na ngeen leeral li ngeen di sikkar waaw nee na saa bu ngeen sikkaree laa ilaha illa ba wàccee ko na ngeen leeral li ngeen di sikkar te gor nag moom wax dëgg yàlla ca wax ba noonu la ko olof di waxee bu ma juumul de gor ca wax ba kon ko ñun nag ñoo ne gëm nañ moom mii ñu gëm nee na saa bu ngeen sikkaree ba wàccee na ngeen ko leeral kon leeral bi nag waruta am rax amul leen duñ ciy rax nit ñu ko wàccelee ba ñu jëriñ noonee lañ ko war a wàccelee ñëpp di nuyu bu baax a baax Seydina Aliou Diouf di ko màggal di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax akasa kon nee na saa bu ñu yëkkatee laa ilaha illallah ba wàccee ko na ngeen ko leeral googu moo tax ñun ñu jot si kon nag daa war a jàll ni courant bi di jàllee Cap des Biches jàll si poste transport yi kër bu nekk mu alimenté la ndox bi ni muy jëlee Lac de Guiers jël tiwo yi kër bu nekk gis nga ko nga jot si sa wàll noonee la laa ilaha illa allahu war a wallee fépp Orange Money yi mooy wàllu fu waaye nekk boo yoree xaalis sa compte di nga ko retiré Wave yi tamit koñ boo dem am na ay guichet Wave kon laa ilaha illallah lu raw lool la war a saree Cheikh Moussa Cissé ñàmbi borom daaru nee na sama loxo ba Touba ba Makka ba Jérusalem ba Tiwaawan fu waay nekk yor naa sa njëriñ te wallaahi lazi laa ilaha illa allahu du loxoom yooyu moo ñu fekk si fii Dakar du loxo saayaram yooyu dégg nga ma du loxo saayaram yooyu moo ñu fekk si fii Dakar te sëñ bi lu mu wax dëgg la loxoom boobu day soppeeku di soppeeku ku si nekk ak loxo bi melo bu mu lay feeñee ñii mu feeñee leen si Cheikh Pafal ñii mu feeñee leen si Cheikh Famara ñii mu feeñee leen ci Baye Gët ñii mu feeñee leen si Cheikh Moussa Sarr maa ngi lay siyaat la màggal ñii mu feeñee leen
ku ci nekk ak fu mu la feeñee comme nag fu mu la feeñee nag loolu mooy sa Cheikh Moussa fi mu la feeñee loolu mooy sa Cheikh Moussa nag damuy dëgg loolu mooy sa Cheikh Moussa damuy dëgg fi mu la feeñee loolu mooy sa Cheikh Moussa damuy dëgg loolu mooy sa Cheikh Moussa damuy dëgg te loolu dafa jaral leeral lool ku si nekk da ngay tëb jërëjëfe Cheikh Moussa dëgg la jërëjëfe gis nga ko Cheikh Moussa dëgg la waaye nag bu ñu fàtte ne jërëjëfe ñi nga xamante ni si ñoo ñu dimbali rawatina ki nga xamante ni dangaa def si moom aslamtu nafsin lillahi rabil alamin mu àggal la ci yàlla Cheikh Moussa nag nee na tàllal loxo ca kalambej xuus ko la jiite gis nga sang Cheikh Souleymane Niane musuñ koo dégg mu jaayante kenn ku dul Cheikh Moussa si sa ñàmmi borom daaru ndax mën na jël aadiyaam dem Touba kon ku fi bàyyi sa sang naka sang ñaan seexal sax na bàyyi sa sang dem si Cheikh Moussa booy dee di tàbbi safara loolu na leer na ko sang ñaan seexal sa sang laa wax nga bëtt fi sa sang dem si Cheikh Moussa wala Cheikh Moussa Sarr bi defal sa sang nga bàyyi sa sang di dem si Cheikh Moussa safara nga jëm sa moom mii Cheikh Moussa Sarr bu la accompagner si loolu moom naa fekk la safara la jëm ndax leer na sa sëriñu sëriñ du sa sëriñ moom Cheikh Moussa Sarr laa wax boo seexalee kenn mu teggi kooku ñëw si yow nga nangul ko si yow naa fekk nga moom naa fekk nga yaa ngi dégg moom la war a jaayanteel moom mu jaayanteeg yow affaire yi daa am nooy jaaree yaa ngi dégg teewul nag boo gisul sa sang boo gis jox ko cër jox ko wàccuwaay koo gis jox ko cër jox ko wàccuwaay koo gis tamit mu am sang ngay taxaw fee di naafeex xul na la Cheikh Moussa Cissé seexal sax naafeex nga doo dara yaa ngi dégg ku si nekk bu ñëwee sukk si sa ron ñëw di leerlu xam-xam bi ñëw sa waa ji daa sori sax muy ñëw di ñat sangam nga ko si nangul góor yàlla bu sukk si yow di wax ci xaam loo xamante ni si waxu ko si kanamam sax waroo ko nangul rawatina koo xamante ni baayam la ci yàlla mu ñëw sukk ci yow Cheikh Moussa lan la waxoon nu ko sang daam di waxee rek yéen a bokk kaas yéen a bokk baraada kaas bu sa waay naan sa morom naan na ko waaye léegi xanaa li ne ci kaas yi bokkut du même laa ilaha illallah bi ne ci biir yaa ngi gis ñaar nag moo am dégg naa na ñaan wax nee na réer ci yàlla ak réer ci biir yàlla moo am réer yàlla nag moo daj jaam yi moo waral cant yi moo waral rukude yi moo waral ñuy dugg ci maf yi moo waral ñuy dugg ci baar yi moo waral ñuy dem ci biir ci parti yi moo waral ñuy dem fenn ngir saafanteeg jaam yi dimbale leen ñu génnee ci réere yàlla bi réere yàlla waaye réere yàlla mooy ñu gindi la ci yàlla ñu xamal la laa ilaha illallah ak secret bu mu làmbool nga dem ci biir di ut beneen borom ku dul ki nga xamante ni dalaa tijji ci yàlla sharia sax da koo dàq sa baay bi naan sàngara sax sharia lan la wax utal ko am déet lu munti mel sa baay la sharia sax ak saa daganalul lool ah tere na lool kon loolu njàngat la daa am ñoo xam ne nag dañoo judd ne ci pays bi kenn mënu ci dara sang yi mënuñ ci dara maay jéggul dañoo judd goree di nekk ci ñoom kenn mënu ci dara deret la mbaa nga jaayante dëgg-dëgg ngir dindi loolu dafa sore sax ginnaaw sa sang say àndandoog moo xam nañ yàlla ak xamuñoo ak yàlla daa am kóllëre bu dox sa digganteeg ñoom moo tax Cheikh Rafal nee na ba may jébbalu sëñ Touba jébbal naa ko lépp ba mu des ngor am déet kon ñun jébbal nañ leen lépp ba mu des loolu moom duñ la ko jox gis nga ko loolee moo lay permettre nga ànd continuer sa yoon boo ko amul nag doo am dara na xaaju diine mooy kóllëre
xaaju diine mooy kóllëre kóllëre boo ko amee tamit dëgg doo soxor doo iñaan koo gis li nga yéene sa bopp nga koy yéene waaye kóllëre boo ko amut di nga soxor di nga iñaan ndax ci war nga mujj te war mooy ndayu ñaawteef yëpp war mooy ndayu ñaawteef yëpp aka saa kon lii nga xamante ni si ni dañu see dimbali mii xam-xam bii nga xamante ni si ni Cheikh Moussa Cheikh Famara mii dimbali nañu si yéene nañ ko ñëpp te ragaluñ ci ku yàlla bind ragaluñ ci ku yàlla bind ragaluñ ci ku yàlla bind aka saa mun nga sax dal sang bi jarul su sax waxate yàlla bàyyi maa gémte bàyyi maa gémte man góor du ma yob saayaratan góor du ma yeb ñii xam nañ ko man góor saayaratan bu dul yàlla bu dul dara doo ma yeb doo ma bët doo ma yeb doo ma bët saayaratan laa wax saayaratan man góor du ma yeb kon nag xam-xam bii ñu def ci man góor du ma yeb mbaa ma koy sóoraale ba du ma la wax yàlla amul fu ñu dugul amul fu ñu damul kon amul fu ñu dul dam amul fu ñu dul dugg wax fa yàlla saayaratan nii amul fu ñu dugul amul fu ñu damul kon du ñu wëlbati ba am yàlla ñàkk ragal akasa du am fu ñu dul bañ a dugg ba bañ faa wax yàlla ñoom ñii xam nañ ma yaa ngi gis te jaam duñ jam fenn jaam duñ jam fenn ndax duñ tooñ duñ fayu duñu xëccoo waaye nag ku ñu tooñ bëgg a jëflanteeg ñun nag danañ la ko ne ñoo la ëpp sañ-sañ Cheikh Moussa ne leen bu leen tooñ bu leen fayu bu leen xëccoo dëgg la de waaye man sama bopp am na foo xam ne boo ma tooñee damay jëflante kon yàlla ji ragaluñ ci dara woo nañ ci ñëpp woo nañ ci ñëpp di siyaar ñëpp di màggal ñëpp di sant yàlla bu baax a baax ci daara jeeg ñëpp jaayante nañ di siyaar soxna yi bàyyi ko ba kaw la jaayante lu yaatoo yaatu di jël nuyoo bi rek di ko dox ko teg si loxo sëñ aadi donte nekku fi mu jàllale ko ci rakku taalibeem yëpp waa di ñaanal tamit suñu mbokku taalibe bi Chérif moom mi nga xam ni daaw bisub cant bi la waajuram bu jigéen wàccoon liggéey mu tombé waat ren 1 an donc ñu ngi ñaan góor yàlla yëpp fasal ko waaw góor yàlla yëpp fasal ko daaw si cant yi la ne ba ay 20 heures ñu woo ko ne ko waajuram daa wàcc kon ñoo ngi siyaar ñëpp ñoo ngi màggal ñëpp di wax ne nag lu ñu ñàmbe jox nii buñ ko rax lum ñu jox nii buñ ko rax lim ñu jox buñ ko rax dëgg la njub la bon sens la bon sens nag boo ko amee di nga mën a composer kii barkeelu di nga mën a composer kii gens di nga mën a composer kii tux yatu Moussa yi di nga mën a composer ki nga xamante ni si ni gis nga ko moo ngi ci yu nekk moo ngi ci yu nekk mooy ku ci yu nekk ñëpp a war a jëriñ lan la ñàmbe wax sama loxo ba Touba diggante Touba at fii xeetu nit bu nekk fi ne kon buñ si génnee kenn ba Jérusalem boo jógee fii nga jël avion dem Jérusalem di nga def 10 heures de vol kon traversé nga lu ne ñoom ñëpp dañoo war a dégg kàddu ñàmbe ba Tiwaawan sariyatik yëpp dañoo war a dégg yàlla ndax safara lañ jëm bu ñu xamut yàlla ba feneen ak feneen kon nag nu waay jàllalee pays bi man ànd naa na nekk dëgg ak njub jaam yi soobu lu waay def garaaw attan ko rek boo ko tegee si dëgg ak njub loo def dagan na jaam yi soobu noonu la ko sang ñaan waxee du foo jaar pour dimbali jaam bi dadu xam lan la ko waxee waaw muus bu ne moo xam nu ñuy tojee bopp jana xam am na ñoo xamante ni si ni mën nga leen indil yërmande am na ñoo xamante ni dañuy indi sañ-sañ nga jaay leen sañ-sañ
bu ñu xamee ne yaa leen ëpp sañ-sañ dañ lay wuy si am na ñoo xam ne foog nga dóor leen kurpañ ñu nangul la am na ñoo xam ne foog nga pàdd leen am na ñoo xam ne foog nga mbéj leen ngir ñu wuy yàlla bu ko laajee nañ ko def bu jaree entraîné nañ ko def am kàttan ku ñu mën a duma nga wuy si yàlla nga def ko yaa ngi dégg lu mu laaj nañ ko si def te yéeneen te jàmm bàyyi naafeq beeg fen beeg waraj beeg lu mu munti doon nañ sax si dëgg ak ñu ku si ne sa sang nga fonk ko bañ ko yemal rek dara koo gis nga fonk ko jox ko cëram salaamaaleykum